يا ذا الجلال مع الإكرام يا سندي عنسي خير لمن عدى أو خدما يا ربي باسمك أسأل من تعلق بي أو انت مالي فضلا منك أو كرما بالعرس والخلم أهلا ولو خيك كن وأخينا جملة نيران ونقما بسدرة المنتهى فحيا رافع لنا مقامنا وحبنا الخيرات والنقما وأحينا بالذي يدرك من عمل ونية ومقا للوقف من الخمما يا كاملا ذاتيا من جل عن مسل يا خاجرا ومريدا حلم العلماء طير سرائرنا بالجذب منك إلى أهل مخايد السر وسن الإكمام وابسل لنا رزقا في دنيا بفضلك يا رزاق يا مجيدا من يسكن عدما فمن توجه في ما كان يعمله إليكم الفاز بالمحمول واغتنما يا من يجيب دعاء من فوق سبق سمن واتباخ دعاء من البراخ رحما يا كاسف الدر والبلوى وراخمنا إني تركت قنا والسوء واللمما نفسي ظلمت عليه كنت مجرما وجدت بر رخي من فلوا العظما أرجوك في كل أحوال وأهتف باسمك العظيم خل يا ماجد الألما يا ربي بالأنبياء بالأولياء معا بصالحين جميعا أولينا لزمان واتف بنا يا لطيف الواحد الصمد بر غفور الذي توبي إذا ندما إنا نتوب إلى الرحمن جل وعلا من كل ذنب وسرك يجب وصدما فتب علينا وحمل بالله أبدا لنا نفوس وغسلنا من الخرماء ونجي جملتنا يا رب من نحن دنيا وأخرى بتا سيد العظماء علي أزكى صلاة الله ثم على أصحابه وعلى الإخوان الكرماء علي أزكى صلاة الله ثم على أصحابه وعلى الإخوان الكرماء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak ziar yi Cheikh Sayer Mbaye di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam wéral ay cëram sàmm ko sàmm njabootu maam Cheikh Mbaye bi yëpp radiyallahu taala anhu di leen jotliwaat ay kàddu rek yu gàtt yoo xam ne li ngi jëm ci liggéey bi aju ci kër gi muy fédération Banu Bakrin di mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër maam Cheikh yëpp banqaas yëpp ak branche yëpp ñu booloo nekk benn fas yéene lépp loo xam ne ay jumtukaay la wala ay bagage yoo xam ne kër gi war na koo am ñu taxaw ci at yee ñu génn defaroon nañ ay bâche jëndoon yenn ci ay basang tey nag ñaan yàlla incha allah bu déwénee jàmm ak salaam muy balaa gàmm gii di ñëw ñu jënd lu mat ñetti téeméeri basang ak fukk ak ñett boole koog ay yeneen bâche yu ñu defaraat ñu ciy woo suñu mbokk taalibe yëpp kenn ku nekk feeñal ci yéeneem feeñal ci ñaqam bu kenn xeeb dara ku mën nag nga jënd basang indi incha allah mooy li gën bëgg nañ daal ñetti téeméeri basang ak fukk ak ñett nga xam ne fii bu dee gàmm la wala ziyaara tam xarit wala korité wala tabaski basang yi ñu daan lal ci jàkka ji dañ ko daan luwee ji yenn yi dañ ko daan àbb basang yi nga xamante ni si moom la ñuy jëfandikoo ci kër gi bu koree ak bu tabaskee yëpp jumaa ji dañ ciy lal ay basang ñaanu tam xarit gi ñuy dëgmal dañ ciy lal ay basang gàmm waxi nopp te basang yooyu de bis bu nekk dañuy dem di ko luye ji wala ñuy dem di ko wuti te yenn saay du jàppandi moo taxoon ñu am xalaatu ne bu ci yàlla àndee incha allah fas nañ yéene balaa gàmmoo taalibe bu nekk te mën a jënd basang nga jënd basang laaj ñu kenn xaalis ku mën a jënd basang nga jënd basang ñu fexe ba mat ñetti téeméeri basang ak fukk ak ñett 313 basang bëgg nañ balaa gàmmoo ñu teg ko ci loxol sëriñ bi loolu lañ waxoon démb mooy li bépp xew-xew buy xew ci kër gi ay daaraa fi nekk ak ay gàmm yoo xam ne ñu ngi koy gàmmoo ci biir ëtt bi ak bitti ëtt bi bu ko defee képp ku aju ci kër gi boo soxlaa jumtukaay yooyu nga mën koo jël jëfandikoo ko buñ paree delloo si waat ko taalibe bu ko jot nag na ko jot li moroomam koo xam ne da nga fee toogalub daayira mbaa nga bokk ci daayira nañ ko yëg ku nekk ku bokk ci groupe boo demee na nga ko fa jàllale sasuñu kenn dara nag lu waay man nag
xeebuñu lenn waaye nawuñu lenn te lépp nag nañ ko def muy ngir yàlla te yàlla na ko yàlla def muy jaamu yàlla gu ñu nangu ñu jële ci ngërëmal Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay radiallahu taala anhu sëñ Cheikh Lo mu ne asalaamu aleykum wa rahmatullah bokk yi ñi ngi dellu si rek ci turu sëriñ bi sëriñ Sayer Mbay mi nga xam ne démb moo fi teewoon waaye tey jii daf ne sëñ Ibrahima Mbay mii di rakkam ak sëñ Abdou Wahab mii rakkam fu ñu teew rek mel na ne teew na fa amoon na yéene ñëw comme ni mu ko defe woon démb waaye gannaaw am na ay rakkam ay ndaw yu mat sëkk mu ne ñu teewal ko fi muy sëñ Ibrahima mii ak sëñ Abdou Wahab gannaaw loolu nee na day wax lam waxoon démb sëriñ bi xolam dafa sedd ci yéen lool lool ndax liggéey bii nga xam ne amut lu dul moom nuy tamit amuñu lu dul moom muy liggéeyal maam Cheikh ngeen taxaw ci taxawaay bu rafet bu wootee bu ñu wootee ngeen ñëw ba def tey jii sekk mi 7 heures la fi nekk ci taw bi ngeen ànd ci taw bi di liggéey ba lii tey mel nii nga xam ne àgg na loolu Pastef munu ko weesu waaye nee na li waa ji doon ubboy léegi innal wasilata lil matlubi fi qidamin wa bazli maalin wa jaahin lillazi jamaa nee na loolu maam Cheikh da koo tënk ci ak taalibe yéen a ngi koy liggéeyal yéen a ngi koy sippi seen daraja yéen a ngi koy jox seen alal kon day woon yam foofu rek jox seen njaga mu yeggale waxtaan wi seen njaga mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mag ñi baax ñi dañ ne ndigal boo manee jëfal boo mënul it jéemal ñu waxaat ni ndigal daa mel ne caabi ki koy def bu yéesee du tijji bu ëppee tamit du tijji kon yàlla na mat ba mën a tijji sëñ Cheikh Lo mii daaneel kàddu gi léegi mooy porte parole kër maam Cheikh Mbay àndoon ak sëñ Sam Mbay àndoon ak sëñ Abdou Salam Mbay àndoon ak sëriñ Yuusufa Mbay ba tey jii mu ànd ak sëñ bi kon kàddu gu fi mën a jóg kàddoom rek la mën a doon comme daa joxe ndigal nag ngir ñu mottali kon nuyoo bi moom nuyoob sëñ bi la mi ngi leen di nuyu ñi ko fi teewal tamit waxoon na ko démb sëñ Ibrahima sëñ Sam mi di xëy si liggéey bi di ci gontu ak sëñ Abdul Wahab mu bàyyi Ibra ak sëñ Cheikh Lo mi nga xamante ne si mooy imaamu jàkka ji di porte parole kër gi maam Cheikh Mbay jur way juram wu jigéen kon noonu la demee kàddu yi nag fiñ koy tàmbalee mooy sant yàlla ndax ñu baax ña dañ ne bu ñuy sant yàlla dañ naan alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu saalihaat sant yàlla moom mi nga xamante ne si ci ak xéewalam akuk jàppandalam la nit di mën a tàmbalee lu baax ba man ko àggale tàmbali lu baax àggale ko ndimbalal yàlla dëgg la ndax gàllankoor mën naa dox ci yaram ba doo àggale seytaane mën naa dox cim xel te day am ba doo yeggale kon bu yeggee rek ndimbalal yàlla la moo ko sabab te ñii yor liggéey bi xam nan ne waxuma liggéey bu mag bii waaye lii ñu doon lal
ndimbalal yàlla lu rëy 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 moo si nekk moo si nekk ñu yor liggéey bi xam nañ ko ñoom ñi yore liggéey bi xam nañ ko sekk mi nga xamante ni si sekk mi nga xamante ne si daa jàppoon ne moom daa jàppoon ne moom ak personnel bi mu àndal ak personnel bi mu àndal te kenn jàppalewu leen te kenn jàppalewu leen jàppoon nañ ni jàppoon nan ne jàppoon na ne jàppoon na ne mën na koo liggéey si wenn weer mënoon na koo liggéey ci benn weer kon buñ demee buñ demee ba xel yi dil siwaat ba xel yi dellu siwaat ñu ne ñi maam Cheikh jaboote ñu ne ñi maam Cheikh jaboote tan yaatu lool nag tan yaatu lool nag parce que buñ ne buñ ne ku maam Cheikh jaboote ku maam Cheikh jaboote taalibee nga sa taalibee nga ca soppee nga sa soppee nga ca wëlëree nga sa wëlëree nga ca dëkk njaabura nga dëkku njàmbura nga ca ñu ne na leen dugal si liggéey ñu ne nañ leen dugal ci liggéey bi gaaw bu nekk gaaw bu nekk ñu woote ñu woote ñu ñëw ñu ñëw gaaw bu nekk gaaw bu nekk ak dimanche ba ak dimanche ba ñu woote ñu woote ñu ñëwaat ñu ñëwaat ba gaawu démb bi ba gaawu démb bi ak dimanche tey bii ak nii dimanche tey jii mbir mi demee ni mu demee mbir mi demee ni mu demee loolu ndimbalal yàlla dëgg loolu ndimbalal yàlla dëgg la waaye yàlla moom waaye yàlla moom buy dimbale buy dimbali day xool ka ko yeeyoo day xool ka ko yeyoo mu dimbali ko mu dimbali ko yéen ñi nga xamante ni si yéen ñi nga xamante ne si yéen a fi daan xëy si yéen a fi daan xëy si ay samedi ay samedi ak i dimanche ak i dimanche di fi tuur seenu ñaq di fi tuur seenu ñaq di bàyyi seeni soxla di bàyyi seeni soxla ndimbalal yàlla loolu yàlla doon def ndimbalal yàlla lu muy doon def ci yéen la ko jaarale te maa ngi xam ne te maa ngi xam ne loolu loolu amul rëcc amul rëccu ndax ñu fi nekk ñëpp ñi fi nekk ñëpp ay jëwri lañ ay jëwriñ lañ di leen gunge rek di leen gunge rek waaye borom yëf yi waaye borom yëf yi Cheikh Ahmad Kabir Mbaye Cheikh Ahmadul Kabir Mbay sëñ Sam moo ne sëñ Sam moo ne maam Cheikh nee na maam Cheikh nee na suñu borom suñ borom jox na ma jox na ma téeméeri bët téeméeri bët bu ma nekkee àdduna bu ma nekkee àdduna benn bët bi benn bët bi laa leen di xoole laa leen di xoole bu ma demee barsax bu ma demee barzak téeméeri yëpp téeméer yëpp lay jël lay jël di leen ko xoole di leen ko xoole kon ku fi teew tey kon ku fi teew tey na la biir ne na la biir ne sang bu tedd bi sang bu tedd mi bi lay teg bët mi ngi lay teg bët loolu moom lu am la lu am la beneen bi tamit beneen bi tamit yàlla dimbali leen yàlla dimbali leen yéen ñi fi doon ñëw yéen ñi fi doon ñëw ñaari ndimbal ñaari ndimbal wala ñetti ndimbal sax wala ñetti ndimbal sax ba sa jiitu mooy ba ca jiitu mooy xol bu nangu xol bu nangu xol bu nangu xol bu nangu mooy dimbali ab taalib mooy dimbali ab taalibe xol bu nangu xol bu nangu mooy dimbali ab julit mooy dimbali ab jullit xol bu nangu xol bu nangu mooy dimbale mooy dimbali ku nar a jariñu ku nar a jariñu si waaju baax ci waaju baax yéen nag yàlla dafa defar seeni xol yéen nag yàlla dafa defar seeni xol dimbale leen dimbali leen leen déggee ba bu ngeen déggee soxla sun ne soxla sunne maam Cheikh Mbaye maam Cheikh Mbay moo ko soxla moo ko soxla pàkkam bii nii ci pàkkam bii nii ngeen jàpp lu ngeen jàpp ngeen bàyyi ko ngeen bàyyi ko ñëw teew ñëw teew loolu fi dimbale yàlla loolu ndimbalal yàlla la loolu tamit ak defaroo la loolu it ak defaru la ndax nit ndax nit bu xolam defaruwut bu xolam defaruut topp nitu yàlla topp nitu yàlla bàyyi sa liggéey yëpp bàyyi sa liggéey yépp di ko xëyal di ko xëyal di ko gontal di ko gontal xol bu defaru xol bu defaru moo man loolu moo man loolu saxaaba yi saxaaba yi loolu lan amoon loolu lan amoon moo taxoon moo taxoon yonent bi yonent bi def leen def leen lim leen def lim leen def mag ngi baax ñi mag ñu baax ñi àndoon ak maam Cheikh àndoon ak maam Cheikh daan yelwaan loo bu leen daan yalwaan loo xol yu nangu ya xol yu nangu ya ak cawarte ga ak cawarte ga bëgg sëñ bi ak bëgg sëñ bi moo daan tax moo daan tax ñu daan xëy ñu daan xëy di ko yalwaanal di ko yalwaanal di ko andil di ko andil ba sëñ Saam nee na ba sëñ Saam nee na ñooñu daan ko liggéeyal ñooñu daan ko liggéeyal xol yu nangu ya te xol yu nangu ya ñëpp duggee àjjana bu ñëpp duggee àjjana ñoom ñoom yàlla yàlla da leen di beral da leen di beral martaba moo xamante ni martaba moo xamante ne ku leen si di séentu ku leen di sént da ngay mel ne da ngay mel ne séentu biddi yi kuy sént biddi yi biir àjjana jan nekk ca biir àjjana jañ nekk loolu aw doxin la woon aw doxin la woon doxin woowu nag doxin woowu nag alxuraan daf ne alquran daf ne allazina alladina amanu amanu wattabaathum wattabaathum zurriyatuhum zurriyatuhum bi imaanin bi imaanin alxaqna bihim alxaqna bihim zurriyatihim zurriyatihim alxuraan nee na alquran nee na nit ku baax nit ku baax bu fi nekkee bu fi nekkee ba jóge fi ba jóge fi ay njabootam ay njabootam jaar ab tànkam jaar ab tànkam yàlla nee na yàlla nee na même buñ munta àgg même buñ munta àgg ba seen baay àggoon fa seen baay àggoon ak seenu maam ak seen maam sama mbaax ak seen xol yu rafet danaa jàpp ci seeni loxo yéegal leen ca martabam seen maam ya kon kooku dimbale jaam ñee ngo ku dimbali jaam ñee ngoog kooku kooku xet li jaam ñee ku xet li jaam ñee ngoog kooku kooku ku jariñ waa réewam ku jarum waa réewam ngoog ku jariñ waa réewam ngo ku jariñ waa réewam ngoog mu Cheikh Ahmadou muy Cheikh Ahmadul Kabir Mbay fii nii fii nii lu nekk xew na lu nekk xew na fii fii la kabar la kàbbar julli di julli su boroom sunu borom xamal ko ne ko xamal ko ne ba kaaba ga fii ba Kaaba ga jox sa kanam ku fa dox sa kanam ma jéggal ma jéggal barab boobu barab boobu yéen ñi yéen ñi ngeen xëy tey fi ngeen xëy tey boo ko doon wër boo ko doon wër doo ko gis doo ko gis Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye boobu Cheikh Ahmadul Kabir Mbay mooy kooku kon yéen kon yéen
gàcce ngalaama. am ngeen gàcce ngalaama. yéen am ngeen jaajëf. am ngeen jaajëf. bi nga xamante ne si liggéey bi tàmbali na ñu ànd koog yéen ba tëj ko te yonent bi dana woon al amalu bi xawaatimiha mbir mu nekk baax na lool waaye tëj mooy mbir ma yéen nag yàlla dogal na bi ñuy tëj mbir mi ci yéen la ko yàlla jaaral yàlla na nekk seen muur yàlla na nekk seen faju aajo yàlla na nekk seen saadatu daarayni lu ci waay bëgg tam jafe la yàlla na yomb ci barkeb liggéey bii lu ci waay di wut tam jafe la wala nga ragal ko yàlla na la ko yàlla xajjil ci barkeb liggéey bii seen ñaq wi daal yàlla na fi yàlla doxe rek defar seen lépp adduna ak àllaaxira ci barkeb Cheikh Ahmadou Karim assalaamu aleykum kafir mbay sang yari kafir la asalaamaaleykum wa rahmatullah kon dafa am ñoo xam ne dañu leen a bëgg a beral ak cant ginnaaw bi ñu bokkee ñun ñëpp ànd ci cant gi mooy bis bi buy tayak ak la ko jiitu lépp dafa am ñoo xam ne liñ fi doon xéwloo ñoom ñoo ko barkeeloo togg ay mban indi ko fi ak ndox yi nga xam ne moom lañ doon xéwloo di ko naan ñi ko fi indi ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo leen doon jox ndékki yi ñi ko fi indi ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ bi mu ne ñu jot li cant googu wax dëgg yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla def ko muy seen jotu adduna ak àllaaxira yàlla na ngeen ko gën a man li ngeen man ren bu déwénee yàlla na ngeen mal téeméeram muy soxna Faat Caam ak soxna Astu Njaay ak Baay Tafa Mbay ak sëñ Maysa Ñang ak ñi nga xamante ne si ñooy waa kuréelu jëf ngir Ahmadu ñooñu ñëpp wax dëgg yàlla feeñal nañ seen yéene yàlla na leen yàlla fay léegi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi bu dimanche incha allahu dañoo bëgg a dellusiwaat fii balawaat fii ba mu set waajalaale ko ñaanu tamxarit gi incha allah ñi dëkk ci dëkk bi rek nag dëkk ñi ci des moom yeewi nañ leen luñ ca am ci tuyaabe yàlla nañ ko bokk ci barke maam Cheikh Mbaye Amin भैया
soxna Binta Sill ak soxna Khoudia Gueye sëriñ bi mu ne mu ngi leen di sant bu baax a baax soxna Binta Sill ak soxna Khoudia Gueye